Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ko baaxoo def di leen fàttali kàddu mag ñu baax ñi fi nekkoon tey nag dañuy indi waxtaan woo xam ne ñu ko amu le 22 7e mois 2005 ca Guy Mbay Sall ñu bari dañ dégg seeni kàddu ci jaar-jaaru maam Serigne Alioune Ba maam Mor Awa Ndiougo maam Nete Sall tabarakallahu kon daal nu ànd ak yéen rek incha allah ci wax bu am solo bi nga xam ne def nañ ko fale ci dëkku diine ba dëkku lislaam bi di ñaan way daw li yëpp yal na yàlla yërëm leen bi jaay sinama Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak seen mbokk Mbadiar bu Mbadiar nu ànd déglu émission bi shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jataayu lislaam ñi ngi ko waxtaani fii ci Guy Mbay Sall ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi sant mbokk yi nga xam ne bindoon nañu ay lettre di ñu sant di ñu gërëm ci jataayu lislaam bi passé ñu doon waxtaane maam Mballo Ndiaye ñu ràññee ci Serigne Mara Ndiaye tabarakallahu ak njabootu maam Njaga Ajuma nekk ci Ndeleer Ndiaye ñu ràññee itam tabarakallahu soxna Aïssatou Fall di suñu goro nekk ci Sàkkal moom itam ak mbokk yi nga xam ne suñu baay Mbay Marema Ndiaye nekk ci Njaayenu Bangoy ñi fi yónnee bari na lool waaye nag dañ ci jégalu ba beneen ñu indi leen cant yi ak ngërëm yëpp ak siyaare waaye nag ku ñu wax Abibu Ndiaye nekk ci Touba Nawebe moom itam wax dëgg yàlla wax na ci wax ju rafet yoo xam ne ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ziyaare kon jotaay lislaam ñu ngi koy def fii nga xam ne nag moo di Guy Mbay Sall di dëkku diine di dëkku lislaam di dëkk boo xam ne yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo leen ñor mag ñu bari jàng nañ fii alxuraan karim wax yàlla subhanahu wa taala waalo ak dëkk yu bari incha allah da ngeen ci am lu gën a leer ay góor yàlla nekk ñu waxtaan nag maam Nete Sall xam naa nag incha allahu ñu ngi fi toog ak sunu baay tabarakallahu Duudu Njaay tabarakallahu ak sunu baay Duudu Faatu ak sunu baay Ibrahima Sall ak suñu xarit Mbay Sall kon nag jotaayu lislaam li ñuy jëkk def rek mooy bàyyi leen ak ki nga xam ne mooy suñu baay Duudu tabarakallahu nu bàyyi ko ak kaddu gi mu wax nu kan mooy maam Nete ak maam Nete fan la gën a àdduna kon baay Duudu jox la kaddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam léegi ñu bëgg ci barkeelu ci sunu maam Nete Sall ci ay jaar-jaaram sunu maam Nete Sall mi ngi juddoo Bandañ ndeyam a ngi tudd Faa Ngërëng baayam a ngi tudd Masal Njugo ba mu yaroo Bandañ ñu joxe ko jàngu fa leen Sele Jaañ maam Nete Sall fa la nekk di fa jàng ba ni mu nekkee mu kalaf fa la denc aawom maam Nete Sall mu toxoo fa dem waalo dëkk bu ñuy wax Garak ak Tungeen maam Nete Sall mu nekk fa ak góor gi Matar Kan dafa daan jànge dafa doon jàng alxuraan nekk fa ak góor gi Matar Kan góor gi Matar Kan nitu yàlla la woon koo xam ne cee jaari Cheikh Omar Fuuti yi dañoo waxoon ne moo ci mënoon maam Nete Sall nekk ak moom ba mu nekkee ak moom ba mu taawloo ab taawam góor gi Matar Kan la ko tudde ñu di ko wax Matar Sall
mu nekk fa ak moom diir bu yàgg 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 mu jóge fa dellusiwaat Paaleen sañcaat Paaleen mu nekk Paaleen. maanaam dafa ñëwaat dellusiwaat Paaleen. waaw. ngir dolli xam-xamam. ngir dolliwaat xam-xamam mu nekkaat Paaleen nekk fa ak sëriñ Paaleen ah moom naka jekk rek nit la koo xam ne fu mu mosaan nekk rek kilifa diine lay àndal kilifa diine lay nekkal mu nekk fa ak sëriñ Paaleen mu sanc fa mu jox ko kër jox ko ay tool mu nekk fa ba ay njabootam yu bari am na yu fa juddoo mu toog ba mën nañu xam njabootam yu juddoo foofu ci Paaleen. waaw njabootam yi nga xam ne ñoo juddoo Paaleen Fatim Neete Paaleen la juddoo Anta Sall Paaleen la juddoo Paaleen Sala Jaan lañ juddoo mu jóge fa dikk ba di Bandañ mu sanc ci tool mu sanc ab dëkk ñu di ko wax Makka Sall. Makka Sall ndax ba tey Makka Sall. Makka Sall ci moom la ñuy wax Daaru Sall. Daaru Sall gi nekk ci wetu Fass. waaw mu nekk ci wetu Fass. la sàmm ci. waaw mu nekk foofa ba mu fa nekkee samp fa daara yor na fa ay dongaam ak it njabootam moo daan jàngal saa wam na si fil ma dëkkoon Ndaxaar moo daan jàngal Mor Njaay mu dëkkoon Kuraan moo daan jàngal Mor. Njaay mooy papa Baye Ndiaga Sini. waaw Baye Ndiaga Sini. waaw maam Ibrahima Ndiaye. waaw ba mu fa jógee moo doon jàngal saawama si moo doon jàngalit Ablaye Sall moo doon jàngal Matar Sall ab taawam ak Ibra Sall ñooñu ñëpp moo leen yoroon foofa di leen jàngal mu toog ba mu yàgg dëkk ba xat te moom bëggul xëccoo mu dem ci buur bu ñuy wax ci suñ jee mu sancal ko àll guy mbay sàll maam ne sàll daal di sanc àll guy mbay sàll ba mu sancee àll ba ay bokkam ñoo ca bàyyi koo dikk fekk si ko ñi nga xam ne ñoo bëgg sëriñ Birane Njaay ca kër Mbaala ca la sëriñ Makaka ca la góor gi Demba Gala Mbuub ca la góor gi Bakkar jóge woon Mbajaar ca la ñooñu ñëpp ñu bokk ak moom nekk guy mbay sañ ci dëkk ba. maanaam ñooñu ni ma ko déggee sa wax maanaam ñooñu ñi nga xamee ay jàngkatu alxuraan al karim wax yàlla subhaanahu wa taala ku mel ni ki góor gi Bakar Jama Jaw mi nga xamee tabarakallahu ak ñooñu nga xam sunu maam yu baax yooyu dañ fi doon jàng alxuraan daal. ñoom ñëpp dañu fi doon jàng alxuraan ñu toog ba mu yàgg mu ni dafa bëggoon ñu dem ci Seydi Aj Malik ndax daal mu dem ci Seydi Aj Malik ndax mu jox ko yilimaan. waaw bala nu egg si foofu nu am tuuti lu nu sànni foofu maanaam gis nañ ne maam Neete bi nga xamee waajuram yóbbu na ko mu jàngi alxuraan al karim wax yàlla subhaanahu wa taala mu dem jàngi ci Paaleen jóge fa dellusiwaat daal di ñëw Makka Sall moom itam tabaarakallaahu sorewul ak fi nga xam ne moo di Guy Mbay Sall wala sorewu ci ay kilomètres yu néew la ñu gis ne moom bi mu jógee li mu jëkk a xalaat ak li mu jëkk a def mooy xam-xam bi nga xam ne yàlla def na ko ci dënnam li mu gën a bëgg mooy mu fexe ba ñeneen ñi mu ko def ci seen dënn ci sa biir wax kon nga wax ne kon la samp foofu daara bu fa sampee daara commencé fa di fa jàng ak a jàngale di leeral doomu aadama yi ci seen xam-xam ak seen ay diine waaye nag dëkk bi xatee nag mu jógewaat foofu nag ñëw fii nga xam ne si moom la ñu waxtaanee tey muy Guy Mbay Sall maanaam muy gent bi wala ci ginnaaw kër yi wala fu demee nekki noonu mu ñëw ay yeneen góori yàlla nag jógee ci seen i dëkk nag fop seen i doom jox leen ko ñuy jàng kon ñu continuer ba tey ci ñi nga xamee ràññi ndax it am na ñoo xam ne ñun itam am na ñun ci xam ndax ba ci sunu baay bu baax di suñu wëlëre nga xam ne góor gi Ibra nekk na génn te ko ci Tuubaa génn def naa ne ak ñeneen kon ba tey ñu dellusiwaat ci ñi nga xam si ñoo fi doon jàngee ba tey ñeneen ñoo ci jàpp. waaw loolu bi mu ko defee ba mu demee ci Seydi Aji Malik mu nuyoo moom ni ko sëriñ bi
mu ne ko sal mu ne ko dama bëgg yilimaan mu ne ko kon da ngay xaar gaa yi ku jëkk a ñëw waaw ñu des tuuti sëriñ Aline Ba ñëw bi sëriñ Aline Ba ñëwee mu ne ko Aline mu ne ko si mu ne ko yow kat yow la bant bi dal mu ne ko ci lan la mu ne ko góor gi neeta sàll dafa bëgg yilimaan te ma ne kon ku jëkk a ñëw mu ne ko si foo ne foofa la mu ne ko kon na ngeen dem bis tey bi bu delsee nañ ko gàttandu ci nguba ci saxaar suba waaw mbooba saxaar mu am bi ñu dikkee maam neete yebal góor gi Demba Gala ak sëriñ Baraan ñu gàttandu ji ko ba ñu dikkee ñu andi ko moo jur alaaji ba ñu ko andee bu bijëm ca tokkusaan googee mag ñu bari daal di jël salaatu fatiha maam neete moom fekkoon na ko salaatu fatiha waaye góor gi Baraan la jëkk a jox salaatu fatiha wañu ko jox góor gi Demba Galambu salaatu fatiha wañu ko jox Baye Matar taaw maam neete salaatu fatiha wañu ko jox góor gi Bakkar salaatu fatiha wañu ko jox góor gi Maka salaatu fatiha maam neete ne ana mbari mu ne maa ngi ni mu ne ko jël salaatu fatiha mu jox ko salaatu fatiha mu ne ana yuga faali mu ne maa ngi ni mu ne jël salaatu mu jox ko salaatu fatiha ak Baye Samba Diagne ñoom ñëpp muy mag ñëpp mu jox leen salaatu fatiha ak Baye Ibra Jenn ñoom ñëpp bañ jëlee salaatu fatiha aha commencé nag wasoo jolli ba wasoo jollee réew mi yëpp dégg ko nag ñu ne guy mbaykat sanc ba am na ko fa Seydi Aj Malik yebal ñu ne waaw donc yëpp riir Ganjool riir Waalo riir Njaambur riir Géet riir dongo yooyee am na ci ay dongo yoo xam ne ñu ngi jot a xam la sëñ Abdou Maam Penda ma nga dëkkoon Njaambur ca la woon sëñ Asan Xari ma nga dëkkoon Njaambur ca la dongo yooyee sëriñ waaw sëriñ Ndongo Njaay ñoom yëpp fii ca la ñu sëñ Ablaye Kebe ca la bu pàqi Kebe ca la sëriñ Abdoulaye Lo dëkkoon Ndaamu Kër Giri ca la Baye Modou ñoom ñëpp ca la ñu woon ñu ñëwoon ne fii dongo yi maam neete sàkkal ko dax bagaanu cere ak bagaanu laa waaye du doy dongo yi ñu wut ay bàyyi daara ci ñi ci des ci dëkk bi riir wasoo bi riir sëriñ Alioune sëriñ Mor Awa Njuga Sëy ak sëriñ Alioune Ba ñoo bokkoon nekk ci daara sëriñ Mor Ngiraan ci Ngiraanin ci gannaaw Louga ba mu déggee ne sëriñ Alioune Ba kat Maodo yebal si na ko fi mu topp si ko ba mu dikkee ñu waxtaan mu ne ko damay ñëw di daal di dem toxu daal di fekk sëñ Alioune yor daaray xam-xam ji sëriñ Moor yor daaray alxuraan ji donga yi tubaarkalla dem na bañ daan wax sax de dëkk bi de lu mu guddi ku fi dugg te déggoo kuy jàng dangaa rep sëñ Adiloo mi jur Alaaji Mujib def naa jàng sëñ Adiloo mi jur Alaaji Mujib fii la sëñ Adi Diop fii la jàng na fi ñooñu ñëpp fii la ñu nekkoon doon fi jàng maam neete naka jekk muus sa wàcc diine waa këram yëpp mi ngi leen duppee kër yonent bi ñoom nan lañ tudd taaw bi moom la tuddee Matar moom laa leen góor gi Matar kan la ko tuddee doon sëriñam ba ka ca tegu di Malick mu tuddee ko Ilimaan Malick waaw ka ca tegu di Souley mu tuddee ko yonent yàlla Souleymane ka ca tegu di Ousmane mu tuddee ko Ousmane bin Affan ka ca tegu di Alioune mu tuddee ko Alioune Abi Talib ka ca tegu di Moussa mu tuddee ko Moussa Kàllaamulaay yonent yàlla Moussa
ka ca tegu di Omar mu tudde ko Omar bun Xataab ñooyi doom la am ci ay doomi góor doomi jigéen yi am na ci Fatimata Bintu la tudde Fati Neete Sukkay mu tuddee ko Sukkay na Mbeen mu tudde ko Jaayi Setu Xaddi mu tudde ko Xaddi Jëtu ak Anta Ceelo yii doom la am ci doom yoo xam ne ay doom la waaye amu ci kenn koo xam ne nag mos na laa tudde mbokkam ñëpp waa kër yonent bi rek la leen tudde woon. jërëjëf daañu des wàcc yow Baye Doudou tabarakallahu ñu jox suñu Baye Ibrahima Sall moom itam du ñàkk am ñoo xam ne jàng si nañ fii ci Guy Mbaye nekk dëkku diine dëkku lislaam di dëkku alxuraan góor yàlla yu bari tey ci réew mi tey njàng fii ci ëtt bi nga xam ne mooy ëttu lislaam ëttu diine tabarakallahu ndax Guy Mbaye ku ko tudd ci réew mi rek léegi sam xel dem mooy alxuraan karim wax ko yàlla subhanahu wa taala kon Baye Ibrahima Sall. salaamaaleykum. ñoo ngi leen di nuyu. jërëjëf kon góor gu ñuy wax Mat Sil. 88.7 dëkk ca Ngiig dëkk ca Jëleerlu Sil doon na fi bokk na ci ñi fi doon jàng mi ngi ci armée yi. ku ñuy wax Modou Lay dëkk ca Ngiig Fall ngir ndongo lu baax ñu amoon fi moom yaakaar loolu ba daa ko joxoon jaam yi ñu koy jiiñ mi ngi ci armée yi. ku ñuy wax Mama Sarr dëkk ca Ganjool damay fàtte ci dëkk ba. fi la doon jàngi ma nga teewaawoon tey ku ñuy wax sëñ Malick Dia moo doon bakk néegu Seydou Mor Awa Ndiouga Sey foofu sëñ Modou Mas di yónnee moom la koy yónni ku ñuy wax Baye Doudou bi ñu nekkee ci ndégam sànq am na génn góor yàlla goo xam ne mi ngi dëkk Màkka Diop xam naa Màkka Ndiaye lay doon boo xam ne sax taalif na ci maam Sëñ Alimba wala maam Sëñ Mor Ndiouga jombul taalif yooyu dem na ci leeral dara tuuti. waaw sëñ Mor Diop Màkka mooy nga wax at ma sëñ Mor nelawee Ndar dafa leen yéen waa Guy Mbaye am ngeen góor gu jafe ndax dana leen ni sëñ Mor Awa Ndiouga moo jara sopp yéen waa Guy Mbaye yeewu leen ngeen siyaare seen góor gi li mu xam doy na tijaan ndax moom xam na lawal xam na la fa saani xam la fa alxuraan Maodo gërëm na ko xalifa ak Seex Tijaan te laay gi naay nabi teew na ca wàlli suba ngoon ak ñeenti saaba ak sunu Seex Tijaan. tabarakallah góor gi yaramam daw na kon Guy Mbaye Sall dëkku diine la dëkku lislaam la ba tey nu jox sunu Baye Doudou Fatou moom itam mu waxal nu ci seede yi nga xam ne mag ñi doon nañ ko jàng fi alxuraan karim am na ñoo xam ne jàpp nga leen ku mel ne Baye Ndonga Ndiaye bala dëkk bala Baye ñoom Ala Ndiaye ñoom def naa ne bari na lu ñu daan wax ci duñ daan jóge fii daan yenu diwli sax di doxi ba ngaay di ko jaayale sëriñam ngir alxuraan kon jox la kàddu gi nga ne. salaamaaleykum li ñu ciy wax li ñu ci xam lépp sax néexu la wax ndax wax jéenu kiiwul waaye dëkk bii nu nekk lu baax rek ak jàng alxuraan lañ fi mas a bëgg sëñ Mor Awa Ndiouga mi ngi wax ba mu fi ñëwee ba alxuraan ji xumb ba xumb danaa ko waa dëkk bi li ma leen di xamal ku mën la fab say doom di leen jàngaloo alxuraan di leen jàngal alxuraan fab leen jox ko keneen mu jàngal leen alxuraan waaye genn gone gu jëngul alxuraan mbaa féerul iji bëgguma mu yeewoo ci dëkk moom sëñ Mor waaw sëñ Mor Awa Ndiouga moom loolu la daan wax dina wax mboolem yéen waa dëkk bi yëpp dina daa wax jàkka ji itam koo xam ne kii daa nga am yetti waxtu yoo xam ne dikkuloo ci jàkka ji dana ŋàbb kurusam booti loxoom ba dikk ni la dama lay seet ndax ab jullit bu nekkee ci dëkk ñetti fan yi yàlla ñu di ko julli te doxul ca dëkk ba te doxul ca jàkka ja ma defee ni dafa feebar defe naa noonee bu ñu ko doon def ba fii mu ne kon dëkk yëf yi du demee nii waaw moom sëriñ Mor waaw moom sëñ Mor Awa Ndiouga mosula bëgg fas mosula bëgg tool mosula bëgg lenn
bépp donga boo xam ne mas ngaa ne ci daaraam di jàng boo xëyee bëgg ne ca tool ya di bay da lay wax booy bay rek demal sa kër baay fii jàngal liñ fi indi kon nag lu nawete day jàngul maam neete moom la nekkee woon ak ñoom dëkk bi daananu dem bala mat ñaar fukki donga yoo xam ne yi dañuy yor ay gone yu ndaw nekk bi waaye gone yooyee donga yu mag yooyee dañu leen di wutal ay ndeyi daara ak bàyyi daara ñu ne ci dëkk bi. est-ce que boobu daa ngeen yelwaan. dongo yu ndaw yi dong lu ñoo yelwaan waaye yu mag yi dañu leen di woo. ci biir dëkk bi ci biir dëkk bi lañu leen daan woo. waaye gone yu ndaw yi ci dëkk bi lañuy yelwaan ñëpp waaw ñi ci ne ku ci ne da ngay sàkk koo xam ne kii da lay dimbali ci dund foo toll lu dëkk bi bari ab kii nu dongo yi demee salaaw gone yi danañu lekk ba desal jox ñeneen loolu ñoo doon seen tos waaw. jërëjëf ñu delluwaat ci Baye Doudou moom itam mu dellusiwaat ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi waxtaanee góor yàlla di maam Nété Sall nga xam ne moo waral Guy Mbaye Sall xam naa bala ñu sori Baye Doudou li lay jëkk laaj mooy Guy Mbaye ndax ku sant Mbaye da ko moom wala Mbaye dafa amoon guy wala lu ko waral daal. Guy Mbaye ku sant Mbaye mosu ko moom Guy Mbaye dañu ni guyu bayu. guyu bayu ga. moom la ñu def moom tax muy wax Guy Mbaye waaye Guy Mbaye ku sant Mbaye mosu ko moom ku ci sant Sall rek Nété ko sancoon Nété bi ma ko sancee dina daan wax moom moo dëkk bi kët ku fi nangoo nekk te nangoo jaamu yàlla kenn gën laa moom dëkk bi daal la ñuy bañ ci Tiwaawan moom la ñuy bañ fii moom daal kenn du fi ne di fo kenn du fi ne di tëgg kenn du fi ne di mbóorantu jàng ak liggéey rek jàng ak liggéey mboolam donga yi fi daan nekk loolu yi kii wax ci sëriñ Mor Aw Njugo donga ba ma saa yéene ko laxas nuy jugo dafa naan la ma wax la daaray Mor di bañ nga ni lan mu ne jënt bu ma geesoo ci sàpp si xool ci sama gannaaw tu gisuma la si bu ma dikkee da nga gën daaray Mor jënt bu ma la gisee ci néegi jigéen ñi ci dëkk bi da nga gën daaray Mor lii daana ko di sant dongo yi it daanañ ko sàmm bu baax te am na dongo yoo xam ne lii may wax ñu may dégg Alaaji Loo ci kër sëñ Lugo mi may dégg dana ko dégg loolu moo xam ne fi la ne woon moo xam ne li ma wax lu dëggu la waaw ñoom ñooñu ñëpp fii la ñu nekkoon waaye dëkk bi naka jeeg dëkku diine la ah sunu mag ñu baax ñaat di maam Nété Sall ak mag ñoom fi nekkaloon ak sëriñ Mor Awa Njugo noo ngi leen di sant noo ngi leen di ñaanal yàlla ndax lii nuy royaatal lépp ci ñoom lañ ko jël te ñun xàmme ko nañ ne seen fondation ba képp koo xam ne tënk ci sa birig du daanu ku ci def sa birig du daanu ca la nu fas yéene teg suñu birig nag li ñu ak lu nu waaye mën a dégg rek addina taxul wut adduna taxul wut dara taxul foo royaatali mag ña rek ak la mag ñi daan def démb rek foo nu royal ko ak gën koo dëggal rek moom lañu fas yéene nu taxaw ca ba kere na fekki mag ñi ndax sax du suñu ay gone ndax borom juróom-ñaar fukki at ak ñeent juróom-ñaar fukki at ak juróom kooku duutu gone kon nun ci suñu bopp sant nañ leen bu baax sant mag ñi ndax sëriñ Mor Awa Njugo fekk si gi mu dikk fekk si sunu maam noo ko ci sant bu baax di sant njabootam ndax def nañu fi lu bare sëriñ Aliou Ba def nañu fi lu bare ñoom ñëpp noo ngi leen di sant noo ngi leen di ñaanal noo ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax guddi ak bëccëg te xam ne dëkk bii dëkku diine la dëkk bi dëkku lislaam la Tiwaawan comme fii dëkk bii ni ñu daan roye Tiwaawan nañu daan roye waaw te lépp kon ni nga ko waxee Baye Doudou noonu la Tiwaawan la ñu roy lislaam la ñu roy barakallahu dégg ngeen kàddu yu rafet danañu armale ndax booy dem Màkka
da ngay dem Madina nga armal. ah barakallahu. kon daal tabarakallahu li nga bëgg a wax mooy dëkku diine la dëkku lislaam la dëkk boo xam ne lépp itam tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo taxoon seen maam dem ci maam Seydil Hadji Malick radiallahu anhu kon ni nga ko waxee noonu la waaye nag kon ba tey alxuraan karim yàlla subhanahu wa taala comme imam mi ngi toog dañ koy bàyyi moom itam mu leeral na ci alxuraan karim wax yàlla subhanahu wa taala ni ko mag ñu baax ñi nekk woon muy imam yoroka tabarakallahu kon imam ñu jox la kàddu gi. kon asalaamaaleykum mbokk yi di wax ne alhamdu lillahi ahli alhamdi wassana sila asamati wal kibriya wassana wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin mahmudi fi l ardi wassama wa ala alihi wa ashabihi sawi l ghudra wal azmail al munsalit sama kon mbokk jullit yi ñu ngi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala comme ni nga xam ne noonu la ko mag ñu baax ñu waxe rek daanaka mooy li ci nekk mu mel ni ki nag alquran dafa nekk mbir moo xam ni nekk na di dusturul muslimin ndax dañuy wax ni afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yanfaqu fihi lmaal kon alquran moomu taxoon mag ñi gàddaay ba jóg ñëw fi ngir di ko topp alquran moomu lan la ak li tax ñu di ko topp lan la ak yan njëriñ la am kon kooku na di dusturul muslimin ndax dañuy wax ni afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yanfaqu fihi lmaal kon alquran moomu taxoon mag ñi gàddaay ba jóg ñëw fi ngir di ko topp alquran moomu lan la ak li tax ñu di ko topp lan la ak yan njëriñ la am kon kooku duñu man dañ di fàttaliku fu ñu toll rek xam ni moom am na loo xam ne war nañu ndax li gën ci li ñuy jàng mooy alquran li gën ci li ñuy wax mooy alquran li gën ci li ñuy dépenser ci wàllu alal mooy alquran ndax alquran mooy li nga xam ni képp koo xam ne yaa ngi ci nekk di ko jàng wala nga di ko jàngale wala ngay dépenser ca ña koy def kon yow yaa ngi taxaw ci li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala santaane ndax kenn ku ci nekk wérante woon ni kii nga xam ni moo sañcoon dëkk bii di Guy Mbay ñu di ko wax Sëriñ Neete Sall kon rawale diine moo ko fi indi woon ak jaamu yàlla ak liggéey yooyu ko fi indi kon ba mu fi dikkee nag sanc si fi jaamu yàlla liggéey dëkk bi nekk dëkk boo xam ni dëkk royuwaay la nekk yi dëkk boo xam ne dëkku sàkkuwaayu xam-xam la dëkku jàngukaayu alquran la loolu la ma sa doon ba jamono jii ñu koy nekk di ko wax itam ba léegi loola dañ du dañ di fi nekk ñi mag ñi baax ñi fi jëkkoon ñi ci toppoon ba tey itam ñun ko loola la ñu yar te loola it la ñu xam loola it mooy la ñu topp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran ba pare di ko jàngale kon ñu wëlbati ko jàng loola ba noppi wëlbati ko di jàngale alquran te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ko kon defe naa ne nekk nañ ci loo xam ne ñoo ngay fàttali ko ba tey la mag ña sañcoon la ñu taxoon ñu def ko fi la taxoon ñu bàyyi ko kon loola ba léegi ñu nga jëf kon li nga xam ni moo ci nekk rek mooy alquran nekk na di loo xam ni dana rammu jaam ëllëg kon jaam bi nga xam ne mi ngi taxaw di ko jàng wàcce ma xibaar day taxaw rammu jaam bi ko doon jàng mu nekk benn dëng nekkoon na koo xam ne moo daan jàng waaye nag moo daan jàng ko di ko wàcce par aaya moo ma daan jàng xew-xew kon alquran day taxaw ëllëg yow ma xibaar loo xam ne day dëppoo ak loolu ci alquran kon ñu attewu ca loola bokk na ci njëriñ ci loola gën a jàng loola solo ñu ko war a bind bind ko ñu ko war a dégg alquran moomu ñu ko war a wax mooy li nga xam ni moom la yoon moom lay wax yooyu yëpp ci yi nga xam ne alquran la jëm ci la bokk kon moom nekk na di loo xam ni dana ramm ba léegi ki koy nekkoon dana ramm ci ay ñoñam lu mat juróom ñaar fukki junni te ñooñu ñuy ramm ñëpp nekk nañu ñoo xam ni laa yuhasabu wala yusal yawmal qiyama des leen rek la des leen laaj bis bi kon kooku rek jaar na lu waay mën a def nekk ba fexe ba man ca ba fexe ba xam ca nga man ci xam ca kon yooyu bokk na ci mën a fi yi nga xam ni alquran amee na ko
kon ba léegi moom du deñ mukk di yor ay magasin yoo xam ni dañ ko war a attewoo ndax mooy comme mooy suñu jullit yëpp kon ci la ñu war a attewoo ci la ñu war a tënku ci la ñu war a gindeekoo ndax moo ñu jubale jëmale. mbokk bi mooy première partie bi am na deuxième ba quatrième seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 451 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam